auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ni xéewal gu am ci mbaaxam la bokk ci xéewal yooyu ñu oor weeru koor jim ci liñ mun ci li nga xam ne moom la ñu yàlla subhanahu wa taala digaloon ñuy ñaan yàlla nañu yàlla nangul woykat bi daf ni isa tamma shay'un bada naqsuhu taraqab zawalal isa qiila tamma nee na isa tamma shay'un bada naqsuhu nee na lu fees tuuru nee na soo déggee ñu ne mbir fees na na nga xam ni loo ca sottee te day tuuru weeru koor bi nag fees na li ci des mooy tuuru mooy jeex na tàkk weeru koor nag ni ko yàlla waxe woon ay fan yu ndaw la yu néew jàll na su ko defee ku yàlla may xéewal ba nga oor santal yàlla te xam ni am nga xéewalu yàlla ku ci yàlla nattu ba nga bañoon a oor réccul te xam ni pertaange def na la ndax weer wi nga xam ne mooy weeru koor weeru jéggalu ay bàkkaar la weeru sàkku ragal yàlla la weer la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala nee na moom la boppam moo koy fayal boppam weeru koor ci lañu wàccee téere asamaan yi nga xamee ni ñoo gën a siiw ñu joxoon ko ci ay kilifa yu mag ci ay yonent lu demee ni ki suxufu maam Ibrahim téere maam Ibrahim ci weeru koor la wàcc tawreet ci weeru koor la wàcc injil ci weeru koor la wàcc zabuur ci weeru koor la wàcc alquran ci weeru koor la wàcc maanaam fooy yéen joxoon maam Ibrahim mu nekkoon téeréem mi ngi wàcc ci njëlbeenu fanu weeru koor tawreet bi koor amee juróom-benni fan ci la wàcc injil bi koor gi amee fukki fan ak ñett ci la wàcc zabuur bi koor gi amee fukki fan ak juróom-ñett ci la wàcc alquran ñeneen ñi nee nañ bi mu amee fukki at ak ñaar fukki at ak ñett ñeneen ñi ñaar fukki at ak juróom ci la wàcc kon da ngay gis ni téere yi yàlla subhanahu wa taala fonkal boppam jox ko ay ndawam yëpp yàlla daf leen téye ba weeru koor ñëw mu leen ci doog a wàcc xam ngeen ni première xare bi am ci islam ñu di ko xare Badar ci weeru koor la amoon yàlla subhanahu wa taala di seet jullit ñu nañ def ñu nekk lim bu tuuti yëfar yi nekk lim yu rëy yàlla subhanahu wa taala ne leen songu leen xeex ñu songu leen xeex yàlla jàppale leen dimbali leen moom la yàlla subhanahu wa taala di wax nag ne dimbali ci man mi la jóge woon wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla fattaqullah kon mi ngoog weeru koor daa ñëw yàlla subhanahu wa taala ni leen koor du weeru yaafus koor di weeru maanaam oyofal dem leen xeex ci lañ dem xeexi ko kon xare Badar mi ngi amoon ci weeru koor fatu Makka mi ngi amoon ci weeru koor mi ngoog xare Badar mi ngi amoon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor mi ngoog bisu àjjuma la mu nekkoon fukki fan ak juróom-ñaar ci atum gàddaay ci ñaareelu at bi ci gàddaay bi ci la xare Badar am macha allah fatu Makka moom itam bisu àjjuma la am ci ñaar fukkeelu fan ba ci weeru koor ca juróom-ñetteelu at ba ginnaaw gàddaay gi mi ngoog yàlla subhanahu wa taala
jàppale yonent bi ba mu am mbooloo moo xam ne dugg nañ Màkka ubbi ko wàcce xërëm ya yàlla subhanahu wa taala ni sama loxo ci dugg inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima kon mi ngoog fat Màkka yi ci weeru koor la amoon xaswatu Tabuk ci weeru koor la amoon wax naa léegi ne xare Badar mooy première guerre sainte bi njëkk am ci islam ci weeru koor la wàcc waaye xare Tabuk moo mujj am ci xeexu islam bu yent bi participé ci weeru koor la amoon kon weeru koor nañ xam ni gàddaay gi nga xam ne moom la yent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayo woon jóge Màkka jëm Madinatu Munawwara mi ngi amoon ci weeru rajab mu nekk weer woo xam ni itam weer wu jar a bàyyi xel la ndax ci lañ ko joxe julli juróom kon mi ngoog islaam noonu la ñëwee di ñuy wax histoire weeru koor ni yàlla subhanahu wa taala nii la ko fonke yu bëree bëri plan am ci la ko doon teg ba weeru koor ñëw mu daal di koy commencé teg su ko defee nag ci biir weeru koor ci la yàlla subhanahu wa taala doon dogal yi ci Laylatul Qadr ci lay wax ni diw mi ren ji lay dee diw ñaar nangami at ko dese dina am ñoo xam ne nangami xale dinañ juddu nangami nit dinañ feebar yi nangami doomu àddina nañ ci faatu yooyu yëpp ci weeru koor la kon muy lu jar a bàyyi xel ñu bàyyi weeru koor xam ni weer la woo xam ni weer wu jar a bàyyi xel la ndax yàlla subhanahu wa taala wane na ci ay kéemaanam weeru koor nag ginnaaw bi ñu santee yàlla weeru koor mi ngi tàggoo bu 2024 mi ngi tàggoo mi ngi war a dellusiwaat déwén ak jàmm ak salaam 2025 laaj bi nga xam ne moom la ñuy laaj mooy doomu aadama bi nan la def ak kii di ko tàggu fu mu ci toll ndax jox na ko àqam ndax bii di ñëw dina ko fi fekk en tout cas jàngat la ci suñ demee ba ñu tey la korité nga xam ne nee nañ weer wi war na la ginnaaw war nga jàng sa bopp loo ci def ak loo ci am ak bii di ñëw ndax dina la fi fekk ak su la fi fekkee ci lan lay fekk mi ngoog weeru koor weeru formation la dafa ñëw pour former doomu aadama yi ci muñ weeru koor dafa ñëw pour ruuxu doomu aadama yi ñi nga xam ñoo doon oor mu jël leen lëkkale leen ak suñu borom subhanahu wa taala weer la boo xam ni dafa ñëw pour raxas bakkan doomu aadama da ca nekkoon ci ay bàkkaar ak ay tilim tilim mu faral ko weer la woo xam ni dafa ñëw pour yokk sa wér gu yaram seetal raxas sa deret fi muy jaar loolu ci taxawaayu weeru koor la bokk weeru koor weer la woo xam ni dafa ñëw pour dal cër doomu aadama yi nga xam ni mun ñu woon téye seen cër mun ñu woon téye seen làmmiñ te duñ jëw ñu téye ko ci mun ñu woon téye seen bët te xooluñ lu araam ñu téye ko ci mënuñu woon muñ ndax seen xol dafa xatoon ñu muñu ci weer la boo xam ni ki nga xam ne dafay oor koor gi dina ko raxas ba mu set wécc boole ko yàlla mu ragal yàlla mu raxas ba mu set mu nekk ku sell nekk ku am jàmm nekk kuy jàmmale kon weeru koor weer la woo xam ni day jàppale doomu aadama ba du wax lu ñaaw weeru koor war loo xam ni day jàppale doomu aadama ba bu tëdd ci xool lu araam weeru koor weer la woo xam ne day jàppale doomu aadama ba du ci déglu lu bon weeru koor weer la woo xam ni dafay dimbali doomu aadama ba mu takk tubéyam wala sërëm ba du ci mooy yàlla weeru koor dafa jàppale doomu aadama ba raxas xolam ba kañaan gi si nekkoon mu jeex kon mën nañu wax ne weeru koor commencé njëlbeen bi yëpp yërmande la
waaye ca digg ba njëgalu yàlla la waaye ca mujj ga dugg àjjana rek moo lay dese soo dee dugg àjjana ñuy ñaan yàlla yàlla na ko yàlla dellusi ñu ko fekk ñu ci jàmm fekk ñu ci wér nangul ñu kon loolu moo nekk xutba tey ñu baal na ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi